asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax di like sama gars yi di leen like vidéo bi gars yi vidéo yi ma def yëpp bii laa bëgg ngeen gën ko like parce que vidéo bi dama bëgg ñi nga xam ne jotaguñ ci ñu jot ci parce que man dama yaakaar ne ñi yàgg naa yaakaar ne dañoo dof mais instant yi dañoo nekk di confirmer seenu dof. gars yi diglu leen waa RTS li nga xam ne def nañ ko ci accident bi nga xam ne moo amoon diglu leen li ñu def ak li ñu wax. Ablaye Mbaye Pekh laata may jox kàddu gi Adja Rama Boy wax na ko président def na lu am solo ci tali ak rawatina infrastructure sanitaire yi sànq maa ngi wax ne jéey ju mel ni bu fekkutoon ne am na hôpital bu yees bu mucc ayib boo xam ne defar nañ ko foofu lim bi ni mu takkoo kon dina gën a métti. jërëjëf Khadim Samb ñu koy ñaanal wér ak gudd fan moom tamit wax na lu am solo je rappelle Adja Rama que tous les blessés ont été référés donc à l'hôpital de Kaffrine. Cela démontre bien entendu la politique d'infrastructure immense menée par le président de la République, son Excellence Monsieur Macky Sall, surtout dans le domaine des infrastructures sanitaires, avec cet hôpital moderne de Kaffrine qui a accueilli tous les blessés qui ont été référés dans cet hôpital. moom laa doon wax sànq rek Ablaye Mbaye Pekh infrastructure yi nga xam ne président Macky Sall defar na ko tey jii ak hôpital bi nga xam ne am na fële ci Kaffrine dafay wane ne wax dëgg yàlla infrastructure yi njiit réew mi def na ci lu am solo ba tax na ji wax dëgg yàlla bi mu amee gis nañ ni blessé yëpp ña nga xam ne dañoo blessé wu dañ leen a référé hôpitalu Kaffrine di wane na njiit réew mi def na kéemtalaay kattanam tali yi baax na wax nañ ko tali yu nekk en norme 7 mètres 20 jéggi sax norme yi tey je pense que ni gàcce ngalaama président Macky Sall. defu ko sax foofu dong. léegi man maanaam li mu bëgg a xam mooy ñii ñoom instant bi ñoom ay nit lañ wala ay lan lañ quoi yow fi affaire bi toll réew mi fi mu toll nii accident bu am ñu naan ay 58 morts ñi naan ay lu ko ëpp am na ay 70 blessés yow nga ñëw taxaw ci kanamu sénégalais yëpp di ñu wax sa wax yii nii naan ñu ay président bi góorgóorlu naag defar na tali yi moo tax accident bi méttiwul ak mënoon naa gën a métti yow lii bu gënoon a métti lii kon fan lañ jëm. ay 58 morts nga naan mënoon na koo gën a métti ak naan président bi liggéey na defar na tali yi yaatu naag hôpital bi nii moom moo tax mu lii am quoi yow kon yow li jot a am nii tey da ngay apprécier ci liggéeyu président bi li am nii tey kon yow da ngaa apprécier liggéeyu président bi 58 morts ak ay blessés yu kenn xamul nu mu toll adduna bi yëpp di ko naqarlu du Sénégal du Afrique adduna bi yëpp ñooy naqarlu li nga xam ne moo am tey ndaxte fii ci Sénégal lii di accident oto ñu gis fi moor yu toll nii kenn mësu ko fee gis te yàlla bu mu fa amati sénégalais yi nekk ci deuil national nga ñëw taxaw yow naan ñu ngi apprécier liggéeyu président bi ndaxte bu liggéeyul woon amaana kon affaire bi mën naa gën a garaaw ak naan tali yi yaatu na hôpital bi defar na ko moo tax ak hôpital bi mën a def lii mën accueillir lii mais yéen gars yi maanaam man instant bi dama affaire yi damaa xamatul lan la may nuru yéen boo leen di politique ba ay bakkan rot ngeen arrêté politique bi tuuti ngeen bëgg a jël affaire dee ngeen koy politiser di taxaw di wax na président bi liggéey na defar na tali fu mu yaatoo bu tali yi baaxoon 58 morts dina fi am 58 bu ko ëppul sax. ak ay blessés yi kenn xamul nu mu toll nga taxaw di ñu wax sa wax yii nii ma wax nga dajale fa invité fa koo xam ne yow leer na ne loo dëgg mu mbalax ko mais boo leen politique ngeen arrêté tuuti bañ jóge ci lii wala ba naqar bi xaw a wàññeeku tuuti ci xolu sénégalais mais 58 morts ak ay blessés yu kenn xamul ñu xëy suba ñu ne ñu accident am na ay nit ñu dul ay doomu aadama seen bakkan rot si yow amoo looy def lu dul taxaw di apprécier yow kon yow fi mu toll nii da ngaa rafetlu li nga xam ne. moo am ndaxte liggéeyu président bi bu dul woon moom affaire yi dina gën a garaaw loolu mooy lan loolu mooy waxu lan loolu waxu nit la wala waxu lu mu doon yéen est-ce que doo leen delloo tuuti seen xel yi ci yàlla est-ce que doo leen delloo ci tuuti seen xel yi ci yàlla lii lan moo ko fi jar lan moo jar li ngeen di def nii alal da koo jar li ngeen def nii nguur da koo jar li ngeen def nii bëgg waa góoru nit ki daf koo jar lan moo leen ko war a jaral. lan moo leen war a jaral li ngeen di def nii yéen instant bi ngeen naqarlu tali yu bon yi nga xam ne moom moo fi am ba waral ay jéyee di am ci kaw tali bi tali yu xat yi nga xam ne moo nekk ci réew mi boo leen demee yéen xanaa doo leen tukki
boo leen demee Europe ngeen xool tali yi fa nekk boo leen ñëwee Sénégal ngeen xool tali yi fi nekk di ngeen xam ndax yéen da ngeen a war a apprécier wala da ngeen a war a dal ci kaw président na ko yokkal ñu suñu tali yi parce que tali yi dafa xat. yow tali yoo xam ne ñaari oto bu ñuy rombante bu deful ndànk laalante nga taxaw di wax naan romb nañ sax kii bi xaw ma nu mu ko waxee noonu ba toog lan moo leen jaral li ngeen def nii doo leen ragal yàlla tuuti gis ngeen ku dund da ngay dee bakkan doomu aadama yooyu faatu fi mu toll nii moom lañ gën a tal que ay politique bu leen jël affaire yi di ko politiser boo leen mënta wax président bi dëgg ngeen noppi mais naan ko ay li nga liggéey dafa jaar yoon ak tali yi dafa baax tali yi bu baaxoon accident yi dina wàññeeku. gis ngeen Europe boo leen fa demoon ba gis tali ya fa nekk xool la nga xam ne moom lañ jiitu réew yooyu di liggéey kon doo leen taxaw fii du ñu wax seen wax yii nii ngeen naan ñu ay président bi liggéey nag tali yi yaatu na nekk leen ay nit. chaque jour ma nekk loo leen ay nit nekk leen ay nit te ngeen bàyyi ñu fontoo ñun dañoo nekk si dëy bu fekkee yéen taloo leen ko politique ngeen tal ñun taluñu politique bi instant bii nii ngeen ñuy sonal ak seen genre débat yi nii naan da ngeen di apprécier lan ngeen di apprécier waaye yéen bu leen ñu sonal waay boo leen mënta naqarlu li ñuy naqarlu ñun ñëpp ngeen noppi mais di ñu sonal ak ay tali yaatu na accident yi di gën a taxar naa man damaa waaru quoi. Worldwide Business Group, vous avez besoin d'une maison, une voiture, des terrains ou appartements, moo xam ngeen di jënd wala ngeen di louer wala ngeen di jaay. Worldwide Business Group est là mooy solution bi gën a gaaw te gën a wóor ngir taxaw seeni soxla ci bépp business bu jëm ci kër, ci terrain, ci appartement wala sax ci wàllum oto bi ñu leen gën a ràññee. Oui, location, vente ou achat de voiture, Worldwide Business Group moo ci mën foofu. moo tax ñu ànd ak seeni partenaires yu nekk Canada ak fépp ci Europe. li ñuy def wóor lool ndax ay jeunes yu am jom ñoo ko taxawal nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Worldwide Business Group yamu ci de dañoo am ay ingénieurs en bâtiment ñoo ñëw tracé la sa kër tabaxal la ko am tamit ay électriciens en bâtiment ba si di jaay ay matériel médical daal di nag ànd ak ay architectes yu xarañ. alors n'attendez plus lépp loo leen soxla ci business bi mu mënti doon Worldwide Business Group mooy business bi gën a wóor mooy bi gën a gaaw. appelez vite le PDG Vieux Sambou au 0039 35 11 65 04 13. da nga am ay jafe-jafe ci sa wàllu dund jàngoro rab ak cat ba ci sax tëju ci sa wàllu wërsëg lii yépp mën na la gàllankoor ba tax loo yaakaar rek mu tas waaye nag bul xàddi benn yoon ndax xam-xam moom fa mu nekkoon ba tey jugu fa dawal gaaw seeti Serigne Mohamed Diakhaté yàlla may na ko te xam-xamam kenn naatable wu ñi am jafe-jafe néew kattan ci wàllu sëy Serigne Mohamed Diakhaté andi na leen ci ay garab yu baax te wóor gaaw lool ci paj mi ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 78 201 82 44 ak Serigne Mohamed Diakhaté ñépp nangu nañ xam-xamam ci listixaar ak ñaan.